asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Soldat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziarewaat bu baax a baax tey jii ñu nekk ci tooli Bayti Dia ci liggéey bi fas yéene seq ak suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor wàllum liggéey bi fii war ko taxaw suñu jëwriñ ñu ngi lay ziare bu baax a baax. ok maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare bu baax di nuyu sëriñ bi bu baax sëriñ soxna am Sëriñ Abdou Lahad di nuyu jëwriñam yëpp dale ko ci yëpp samat ba ci xam ne ñoo yëpp. waaye nag di nuyu tamit suñu jëwriñ waa Touba Belel sëriñ Xaadim Bey suñu président ñun moom la ñu àndal ñëw fii nii waaye di sant yàlla bu baax ci liggéey bi di sant sëriñ bi ni ñu ko digale ñoo ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax ndax liggéey suñu Touba liggéey la boo xam ne ñun fuñ toll dañ koy ittewoo di ko aajowoo ndax faju aajo dafay nekk te sago bàyyi wuñu ci ndax kenn ku ne xam na ni fii ba Touba Belel fii ba dëkk ci ñu wër yëpp kenn ku ne xam daana ñëw ren ba déwén saa boo demee yokk nga ci kamtulahi kattan kon damay nuyoo kon incha allah ba laajal yeneen question yi nga xam ne waaw jërëjëf suñu jëwriñ nuyoo bi am na solo bu baax a baax ñu fas yéene seq ak yow dugg ci waxtaan bi rek muy nag ngeen di taxawoo liggéey bi ak communication bi ngeen ci def ndax liggéey bi bari na te gis nañ ne mbooloo mi wuys nañ ban taxawaay ngeen si am ak liggéey bi. waaw liggéey bi kenn ku ne day mel ni rek maanaam sa yëg-yëg bopp nga ciy demee ndax ngóob lañ fi woote liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn ku ne yaa xam ni nga mane fa ngay jàppe ñun nag waa Touba Belel waa ngar li lañ ñu féetaloo am na it ñoo xam ne ñi ci biir tamit liggéey bi di góob seen képp laa kattan waaye bu ñu xëyee ba léegi gis nañ ni liggéey bi wax dëgg fi yàlla ni mu tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ko yàlla àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax nit ñi ñëw nañ am nañu pësteef taxawaay bi tamit rafet na loolu macha allah. liggéey bi maanaam ci ñaata fan ngeen koy tënk ak kañ ngeen fi ñëw ak kañ ngeen war a delluwaat. waaw suñu sañoon nag démb lañ fi ñëw ñun waa Touba Belel def suñu dal commencé ngarli waaye suñu sañoon tey jii incha allah taala. mu mel ne tey liggéey bi tey la commencé. waaw tey jii la commencé démb nag lañ ko commencé woon tey jii ci la bokk waaye ñun ñëwoon nañ démb waaye tey la mbooloo mi nag gën a ñëw waaye suñu sañoon tey jii nii incha allah taala tey du fanaan tey. macha allah kàddu yi am na solo trop muy jëwriñ yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi pour muy taxawu gar bi bokk ci waa Touba Belel kenn ku ne xam seen liggéey ci waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndax ku ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax Touba Belel kon boo leen ci mele nii kon du ñu bett di leen wéyloo di topp seen bu mag bii di Soldat TV rek ñu dugg ci mbokk taalibe yi. waaw jërë ngeen jëf comme niñ leen ko waxee woon sànq rek lépp loo xam ne mu ngi tukkee ci tool yi dinañ leen ko dégtal fii ci seen bu mag bii di Soldat TV ñu taxaw ak suñu yaay soxna Roqee Wade nekk ci daayira fédération Al Maarif numéro 2 fas yéene seqoon wax moom waxtaan Touba Asalem. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu soxna Roqee Wade Touba Asalem mooy àddu ci kàddu gi di sant di gërëm ci li ñu sëriñ Sidi Mbacke jox suñu sëriñ suñu yaakaar suñu soppee sëriñ Cheikhouna Mbacke mu suñu blaat ñu am mbégte lool nag ci taxawaayu ak takkuwaay bi mbooleem fu taalibe nekk di julli rawatina di soldaar yi nga xam ne ñooy tutànk yi ci liggéey bi nga xam ne sëñ Sidi moom la jox sëriñ Cheikhouna ñu am ci mbégte kontaan di ko woon ñëpp di ko wax ñu gën ko yaatal rek ndax liggéey bu am solo la sëñ Tuubaa moom lu mu liggéeylu rek lu am solo la kon nag jullit bu ko dégg di taalibe di murit war nga cee def sa pas-pas ak sa yéen ak sa yitte moo waral suñu takk bi bu ñu xëyee ñun ñëpp démb ba léegi yitte yeeg soxla yëpp di ci tool yi Bayti Dia yi nga xam ne chaque année Serigne Abdou Lahad ka da koy jox sëñ Sidi mu joxaat ko Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad suñuy jàmbaar yooyu nga xam ne kër sëñ Tuubaa moom dañuy ñaan yàlla sa borom bi yàlla bàyyi na ko fi rek ndax am nañ kilifa goo xam dañ koy ndamoo di ko sagoo di ko tiitaroo ñu bari bëgg ko ci ñun te yàlla jox ñu ko kon képp ko def taalibeem na nga ko def sa yitte def ci sa pas-pas li nga mën ak li nga mënut wax dëgg yàlla daal damay ñaan di ñaan yàlla sañu borom bi am may di maye mu bàyyil na fi suñu kilifa gi Serigne Cheikhouna Mbacke ak magam Serigne Sidi ak ñun taalibe yëpp ba at mu jot rek bu ñu fi ñëwee doo fi daan ko ci barke Serigne Touba. waaw kon duñ la bàyyi te laaj ñu la ci fédération bi ak ci soldat yi ndax liggéey bi gis nga ni mu yaatoo fédération Al Maarif njaboote ñëpp waaye tool yi soldat yi ràññi ko ci nekk ci waañ wi naka nga gisee ci waañ wi ak organisation bi nga xam ne moom lañ ci taxawee. xanaa kontaan ci rek kontaan ci donc di tuub nag bu baax di jégaluwaat dara ci sama ginnaaw tuuti di war a gërëm suñu président daayira Serigne Fallou Gueye ak sëñ Modou Gueye mi ñu jiite ñun waa Asalem di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndax ñun kat daanaka ci ginnaaw lañ nekkoon waaye ñoo ñuy pousse di ñu xëcc di ñu diri te képp ku lay woo di la diri ci yoon sëñ Tuubaa amee loo ko fay kon dañuy sant bu baax di leen gërëm di sant nag daayira bi nga xamante ni mooy soldaar yi ay xale lañ
waaye macha allah laaw la ca kaw ca kanam ndax seen taxawaay rafet na seen takkuwaay itam macha allah daal man daal dama leen di ñaanal rek yàlla nañ dund ba seen i doom seen i sët nangoo liggéey bi ci yéen tel ñu daje ceeg njort lu kawe suñ njort ci barke Sëñ Blaat waaw loolu rek lañ ci ñaan macha allah jërëjëf. jërëjëf suñu yaay soxna Rokhaya Wade nekk ci daayira fédération Al Maarif numéro 2 Touba Asalem amoon nañ mbégte bu baax a baax seq ak yow waxtaan bi di la bàyyi nga delluwaat ci liggéey bi ndax temps bi xat na yitte yi bëri na te yéen a ngi ci waañ wi kon jërë ngeen jëf. ngeen jëf yéen ñi ñu wéy di topp ci seen bu mag bi di Soldat TV comme niñ leen ko toppalee liggéey bi ci suba ba léegi fas yéene seq ak waxtaan li nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi xew ci tool yi sëñ Sidi Mbacke Moussa Abdoulaye rek ñu ngi nii ci wàññi kër suñu Cheikhouna Mbacke Moussa Abdoulaye ci Soldat yi fas yéene taxaw ak suñu jëwriñ Touré daanaka kenn dootu ko présenté ci seen bu mag bi di Soldat TV ndax bëri na lu ñuy seq ak moom waxtaan bi tey ji ñu war a waxtaan ak moom ci ni ñuy taxawoo tool yi ak togg yi ndax ku xam waa kër suñu Cheikhouna Mbacke rawatina Soldat yi xam leen ci bernde togg ak joxe ñu taxaw ak sëñ Cheikhouna Touré fas yéene seq moom waxtaan ni ñu taxawoo tool yi ba ak si ba fii ak liggéey bu am solo bi ñu ci def ak communication bu am solo bi ñu ci def sëñ Cheikhouna Touré ñu ngi lay nuyu di lay jaarawaat bu baax a baax. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiyil muntaqa musallim waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay baax di nuyu mboolem ay élément Soldat TV mu mel ni ñëw ngeen tey ci waañu kër sëñ Cheikhouna fii ci bayti ja ci ngóob mi ko sëriñam ba jox mu mel ni waañu kam ni ngeen ko gisee rek noonu lañ leen koy waxee ndax jàpp naa ne ku dugg ci biir waañu rek daanaka sax du jar ñu naan la nii lan waaje wala nee lan waaje ndax waaj nañ ko ci anam yëpp ndax boo xoolee rek situation waaju nga xam ni tey moom macha allahu taala woote nañ liggéey bi ci anam yu yaatu waaye nag préparé nañ ko ngir képp koo xamante ne gan nga koo xamante ne ñëw nga ci biir liggéey bi te sëriñ bi rek tax nga ñëw di liggéey maanaam fas yéene ñu la accompagner ci xéewal dinañ lekk ba suur incha allah dinañ naan ba màndi te jàpp naa ni wàllu xéewal moom duñ ci am benn jafe-jafe incha allah ndax waaj nañ ko nan ko daan waaje wala ñu waaj ko sax nu ëpp wala lu gën a pire nan ko daan waaje ndax xam naa ni mbooloo tey moo fiy daje ndax ko képp koo xamante ni ku xam sëñ Cheikhouna xam ko ci mobilisation ku xam sëñ Cheikhouna xam ni bu wootee waxuma la ay taalibe boppam waaye ay soppeem rek bu ñëwee mu doy sëkk moo tax waaj nañ ko ci anam yu baree neen ko daan faral di waxee nag saa su nekk noonu rek lañ koy waxee que sëñ Cheikhouna moom waañu ko sëñ Cheikhouna lañ ci daan wax démb ci wax di ko wax barki démb loolu lañ ci wax tey mooy ñun xamuñu doyal xamuñu tayal ñun li ñu xam mooy berne mu bari ñu yàq ñu lekk ba suur desal waaye di doy rek te tayal moom ñun waa kër sëñ Cheikhouna xamuñu ko sëñ Cheikhouna loolu daal booy li nga xam ne moom dinaa la ko xamal ci doxinu waañ ndax waañ wi jàpp naa ni ñi nga gis ñu nekk fi ñëpp nekk ci góorgóorlu maanaam bëggu sëriñ bi rek moo lañ fi indi ndax kenn koy xam ne naaj yi tàng na ñii ngi ci dugub ji di ràgg ñenn ñi ñëw fii ñii jógee ci dugub ji suñu génnee ci dugub ji dañoo war a ñëw fekk fee xewal kon dugub ji ak waañ ñoo war a ànd tàgg bi ak waañ ñoo mën a ànd. waaw mu mel ne liggéey bi gis nga ni ñu koy taxawoo ak Soldat yi pëstéef gi ñu ci am ndax boo xoolee diggante gàmm ak léegi yàggut ñu jóge fi waat ci tool yi communication boobu ak Soldat yi daje gi ñuy daje maam nag ngeen ci waajal loolu ba nga xam ne mbooloo mi dajale daal dina leen yomb. waaw danoo xiirtal suñu bopp ci sëriñ bi xam nga bu yàlla dogalee nga jël sa lépp jox sëriñ bi ndax ñun dañuy faral di wax suñu communication bu bari boo ko déggee ñun dañ naan nanu dallu ji xaar digal xam na koo xamante ne maam tikkiwul laxasaar daa dem rek dallu kam tey ñu ne ci waañ yi ba benn instant rek nga dem toog ca taatu kër gee tey ku la fekk taatu kër day xam ne yow pare goo ci waañ waaye da ngay dallu ji noonu la demee ci liggéey bi saa suñu jugee ci programme li ni informé mbooloo mooy nanu dellu ca kër ya déglu ndigal waaye laxasaay moom fas yéene ñoo ñaan yàlla mu tekkee ko ndax mbooloo mi boo xoolee diggante gàmm ak léegi maanaam distance bi gàtt na lool ku mobiliser mbooloo gàmm ñu teg ci ay fan nga mobiliser waat mbooloo mu toll nii xam nga ni kon la ngay wut xam nga ko na nga koy wutee tamit xam nga ko ñun làmb dootuñu sëriñ bi moo ñu dimbali wan ñu yoon ñun nag noo fas yéene tegu ci yoon yi dox li ñuy wax nag mooy képp koo xamante ne yaa ngi ci biir Soldat yi li lay soññ mooy nga jéem a dox ànd ak ñun ndax ñun la sëñ Abdou Lahad waxoon rek ku dem ñu dem ku demul ñu dem te sëñ Abdou Lahad dafa wax ni kuy doxee kuy dem ma dem ku demul ma dem saa boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw loolu nag lañ sëriñ bi dimbalee waaw. jërëjëf Serigne Cheikhouna Touré nekk jëwriñ ci waañ wi
ñëpp xàmmee ko ndax dooduñu ko présenté ni ñu ko doon wax léegi ci suñuy caméra ñun waa Soldat TV ndax ku jàmbaar la ci liggéey bi ku am passeef la ci liggéey moo tax ñëpp xame nañ ñu continuer liggéey bi rek wéyali ñi nekk ci wàññu ba léegi taxaw ak sëñ Gaye Mouride mi nga xam ne mooy vice président organisateur fédération Al Maarif en même temps nekk vice président Abibou Gueye nekk ci waañ wi fas yéene seq moom waxtaan li nga xam ne noonu lañ programmé ba agsi ba fii ndax daanaka lu ci bëri moom mi ci moom lay jaar lu ci mel ne ci wàllum togg bu beeg yëpp ci loxoom lay jaaree nan la nga waaja ba agsi fii nii sëñ Gaye Mouride. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokki internet yi rawatina ñuy suivre Soldat TV ñun nag xam naa yëf yi gàtt na waaye li olof naan murid moom du waaj day pare te ku ñu jeexoon naa ku ne xam nañ ci organisation tey tool yi du gan ci ñun waaj nañ ko nag waaj bu mucc ayib ndax mbooloo mu bëree bëri teew nañ fi waaye tamit waajal nañ ko dinañ fexe ba képp ku fi ñëw di nga xéwlu yu mucc ayib ndax loolu rek moom solo ndax doomu aadama soo ko woowee mu ñëw yaakaar naa war nga koo mën a jox ay xéwlu ba xelam du dem ci leneen lu dul liggéey bi waaw waaj nañ ko wax dëgg yàlla waaj nañ ko baax. ñun gis nañ ba ne xam ne takku na gum takku ndax mën nañoo xam ñaata mën a ngeen teg. waaw tey taal nañu ñaar fukki mën ak juróom en attendant bu fekkee tamit jar loolu dañ koy dolli waaye fi mu nii moom ñaar fukki mën ak juróom lañ taalagum pour jox ko gan ñu añee ko incha allah rabbi. ndax mën nga ñoo xayma ñaata fan ngeen ci war a am ndax tool yi yaatu na nit ñi bëri nañ waaye tool yi yaatu na. waaw tool yi yaatu na loolu macha allah nit ñi leen bëri nañ waaye dañoo am pas-pas góob ko ci benn fan incha allah te loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi te ñun nag lu sëriñ bëgg rek loolu lañ bëgg incha allah dinañ fexe ba góob ko ci benn fan lu mu laaj rek loolu lañ jox ko incha allah. waaw jërë ngeen jëf seen yi nga xam ne yéen a doon topp Soldat TV ni ñu koy waxee chaque jour rek tool yi moom su laajoon sax une semaine dinañ dagg suñuy liggéey dagg lépp ngir nekk ci bëggug sëñ bi rek soldat yi xooluñu lu dul bëggug sëriñ bi lu dul bëggug sëriñ bi rek ña nga ca. jërë ngeen jëf yéen ñi di wéy di ñu topp seen bu mag bii di Soldat TV ñu ngi nii ci tool yi boobu ba léegi taxaw ak sunu yaay sunu jëwriñ yaa Ndeye Sock Maarif numéro 1 fas yéene seq ak moom waxtaan bu ndaw rek mu waxtaan ñu ci waañu kër Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad yaa Ndeye Sock ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan fan wu gudd ak wér Serigne Cheikhouna Mbacké yàgg fi wér ñu yàgg fi wér ak sama borom kër bi nag sëñ ma Salem Mbengue yàlla kàttanal ko dooleel ko ak ñëpp nag barke Cheikh Abdou Lahad ngeen ne waa soldaar yi nag de xale yu yaru de xale yu baax de xale yu ñu aw ci waañu ci lépp ñun ñu yàgg ci waañu nekk fi ñun xam nañ seen jàmbaar ndax ñooñu wàccee ci lu bari nag waaw ñooñu wàccee ci lu bari leen ñaanal yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad mi séddale daal yaa na leen sédd sëñ Cheikhouna nag féete nu fépp nag féete nu fépp sëñ Cheikhouna lépp lu mën a soxla muy lu rëy muy lu ndaw moo ci jiitu moo ci mujj waaw nag yor na nag ay fanweeri at ak nangam te mosuñoo gis dara lu naqar taxawuñu ci fépp mën nu lépp wàlliwun fenn nag waaw lu ñëw rek doy na nu sëkk léppam doy na sëkk ndax danoo yar ci dëgg yar na ci fulla yar na ci fayda waaw bëggunu caaxaan bëggunu naa féq bëggunu wax lu nu wóoru ndax toujours lu ñu def rek noo ngi koy bàyyi sëñ Cheikhouna xel ndax danoo gis ni mi doxale waaw ci fulla ak toog liggéeyal sëñ Abdou Lahad sëñ Touba rek ci lañ ko xam wasalaam. jërëjëf suñu yaay yaa Ndeye Sock nekk jëwriñ ci fédération Maarif numéro 1 nekk ci jàmbaar lool comme ni mu ko waxee léegi rek ba ñuy nekk ci ñaari néeg boobu ba léegi mi ngi ànd ak ci waa kër Serigne Cheikhouna Mbacké nekk jàmbaar lool naka nga gisee organisation bi nga xam ne moom la ko soldat rek di taxawee ndax boo xoolee tey jii nii ñoom ñoo fiy njëkk te ñoo fiy mujj naka nga gisee soldat yi. dégg nga li ma la wax ci soldat yi moom bi ma jógee ci sëñ Cheikhouna ci ñoom laa jëm ndax xam nga ne ñun ñi daan taal di boole ñaari mbana ak ñetti mbana teg sunum dugg fu ne sunu loxo nekk fa kenn di taal ñaari mbana wala ñetti mbana suñ demee tey suñ ñëwee paaka la ñu yor rek di dagg xam nañ ne jàmbaaru soldaar yi tax ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ci kër gi ñun xam nañ soldaar yi fi ñu jëlee xam nañ fi ñu yóbbu barke Cheikh Abdou Lahad noonu tàqaleeg coono bu baree bari nag bu baree bari bépp sax nag coonom dugg ak togg ak yekk ak organiser ñoonu si jëlee saa bu ñëwee rek paaka lañ ñuy jox dañ leen di daggal duñ def dara lépp ñoom la war te ñun xam nañ le nekk ci mbana yi xam nañu nekk ci mbana yi ndax dañ daan taal ñaari mbana ñetti mbana kenn nit waaw ndugg mi wër la fu ne doo am ku la jàppale waaye depuis ñu laxa saayu sos seen dëyre bi ba léegi wóor na Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ñoonu aw ci lépp nag ci lépp ak xale jigéen nag surtout mbaax sekk mi nga xam ne nag moom man fi ma fekk ci waañu ak fi ma jëlee xam naa ko nag ak ñëpp. waaw ndax am na loo xam ne tey jii boo doon wax pour ñu yokk ko ci liggéey bi lan lay doon ndax dañuy wax naan fas lu mu daw du tey ñu làbbali ko ana lan nga leen di yokk gën nga leen ci leen di leen ñaax. liñ leen di ñaax mooy liggéeyal sëñ Cheikhouna moom boo ca bëggee jariñu da ngay am fulla ak fayda di liggéey ngir jëmmi sëñ Cheikhouna mu teew ak mu la won ginnaaw
bul ko xàmmee ndax sëñ bi bu teewee ci kanam boo teewee ci kanamam mi ngi lay gis soo teewul ci kanamam mi ngi lay gis te li ngay def deel fas ci sa xol rek sëñ bee tax ma di ko def ndax soo ko defee rek li ngay liggéey da nga ci jëriñ te li ngay liggéey ci kër sëñ bi nga di ci bañ a bëgg dara loo indi ci kër sëñ bi lu ñëw ci kër sëñ bi nga delloowaat ko ci kër sëñ bi saa boo génnee fii rek sëñ bee lay delloowaat loo xam ne doo xam sax xéewal gi fan la jóge macha allah suñu yaay suñu jëwriñ kàddu yi amoon na solo trop ñu doon jël réaction am ci tool yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel seen bu mag bii di Soldar TV Soldar TV lépp loo xam ne liggéey kër suñu Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad la da koy wane kon dem leen YouTube ngeen abonné ci seen bu mag bii di Soldar TV ngeen activé collecte notification boo xam ne vidéo ba nga xam ne dugal nañ ko rek di ngeen mën di ci jot en temps réel wasalaamaaleykum wa rahmatulah